consulting Wango avec corporation. Alma be sama waji ain't a big oh Ali Mone monsieur le maire est-ce que xam nga benn affaire est-ce que xam nga benn affaire moom gaynde la te dafa xam ni gaynde pire la taxawal Sénégal gaynde bu ndaw amu fi gaynde bu génn rëbbine boo génne da ngay jàpp loolu la yàlla dogal Aliou yàlla na la yàlla sàmm yàlla na la yàlla bégal yàlla na nga wér yàlla na nga am kattan Wally Ballago Seck nag footballeur bu mag la sa papa moom moo waxoon ni mën nga football man bokk du monde bi da ngay def kontaan na Aliou jërëjëf merci donc ci turu Medina ak ci turu supporter yëpp ak ci turu gars yëpp ñu ngi encouragé Lions yi di leen félicité vive le Sénégal vive l'équipe nationale vive les Sénégalais merci. jërëjëfati président Macky Sall jërëjëfati jërëjëfati son excellence monsieur Macky Sall jërëjëfati ndax ci ayam la xewe gërëm leen ko jërëjëfati au nom de la jeunesse sénégalaise je dis au président merci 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 suñu gaal gi ñoo ko moom dañ ko jox te bañ a coow yeneen di jàmm suñu biir bu ñu téye doomu aadama mën a am yeneen di ndam yu réere am ngeen jaarama yaa ngeen jëfati